bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. mbokk yi ñuy déglu dellusi nañ ci jataay yi nga xam ne moom lañ daan amal ci Masaalikul Jinaan. bi ñuy mujj yëkkati jotaay bi jàngoon nañ téere bi ba yeggoon fi Sëriñ Tuubaa di wax ne waxris alal ixlaasi wal ixfaa'i anil wara tumdax la dal jazaa'i fa julluma baana lahum minhu fala yaksuru nafuhu gadan isi tala. kon tey ñu ngi war a tàmbali fi Sëriñ Tuubaa di wax ne tanbihatun wa tatimmatun axrajtuha min az-zahabi wa ghayrihi. kon niñ ko baaxoo defee rek mooy jàng texte bi bu ñu noppee soog a ñëw ci firi mi. mu ne qultu laqad gharra al-aynu an-naasa wastaxalu bima yajurru al-ba'sa wala baasa wastaxalu bi ilmi ma la yanfacu fi lqabri walxasri wa ma la yadfacu anhum azaaba rabbihim yowma aljawa wanhamaku fi lgafalaati walhawa fa laysa kullu lilmi nafcan za xtiwa wa laysa kullu lulamaai fi istiwa fa fi lculumi ma yuqassi lqalba wa yujibu lkibra wa yunsi rabba wa hakaza fi l-ulamaai qawmu jazaa'uhum gadan radan wa lawmu wa fi nizaami sayxina al-hilaali radiya anhu Allahu zul jalaali al-ilmu maa aksaba xashyata al-aliim faman xalaa minhaa fa jaahilun mulim. kon ñu ñëw ci tekk bi. nee na tanbihaatun lii ay yeete la. wa tatimmaatun ak ay mottali axrajtuha génne naa leen min az-zahabi ci téere bu ñuy wax zahab wa xayrihi ak lu dul moom. mu ne li ay yeeta la ak yu mottali yoo xam ne ñi ngi ko génne ci téere bu ñuy wax zahab. am na yu ñëw it yoo xam ne moom fa mu jóge bokkut ak zahab ay lépp rek di ay njariñ ngir mottali ngir njariñ li gën a yaatu. mu ne qultu wax naa laqad xarra war na àlla aynu kañu rëbb mooy seytaane iblis ñu mu war annaasa nit ñi wastaxalu te ñu soxlawoo bi ma ci loo xam ne yi jurru day ñoddi day bijji albaasa aw ay albasa moo yell ci fekkoon ne dangay jàng di ngay firi par benn waaye nag pour mu toll ak woy moo tax ñu def ko albasa xam ne danga naan qultu laqad gharra al-aynu naasa wastaxalu bima yajurru al-baasa waaye albasa mooy firi aw ay. mu ne seytaane day dafa war nit ñi wala mu war li ëpp ci nit ñi war gim leen war ak nax yim leen nax sabab ñu dem bay wëlbatiku di soxlawoo ak yittewoo loo xam ne aw ay képp la leen di jural. mu ni wastaxalu ñu soxlawoo bi ilmi ma ci xam loo xam ne laa yanfa'u du jariñ fil qabri ci biir bàmmeel wal xasri ak pang ma wama ak loo xam ne laa yadfa'u du jiñ anhum walis leen azaaba rabbihim bëggalu seen borom yowmal jawaa ci bisum njàqare boobu wan xamaku te ñu nuuru fi la falaate ci ay càggante wala hawaa ki banneex. nee na war na leen ba ñuy soxlawoo di jàng ak a xam loo xam ne du leen amal njariñ ci bàmmeel du leen amal njariñ bis bi yàlla di pang nit ñi di leen dajale ngir àtte leen fay leen seeni jëf waaye du dox seen digganteeg bëggalum sunu borom tabaraka wa taala ci bisum jàqare boobu mu yowmal xiyaam.
loolu sabab nag ñu wëlbati ko nuuru nag nuur rek ci ay càggante ak i bànneex nga xam ne lu leen seen bànneex laaj daal ñu jox ko mu ne fa laysa kullul almi déet bépp xam-xam zaxtiwaa muy boroomu làq na fan njariñ du jaagi ne xam-xam boo gis rek am na njariñ xam-xam yoo xam ne amuñ njariñ waxuma la ñàkk njariñ waaye dañuy lore sax far waaw mu ne walaysa kullu ulamaa yi déet bépp boroomi xam-xam fistiwaa ñu nekk ci ak yemoo naka noonu itam du jaagi ne bépp xam-xam bépp boroomi xam-xam boroom xam-xam yi maanaam ñoo yem kon daal xam-xam yi du caagi ne xam-xam boo gis du naan xam-xam bi am na njariñ waaye du caagi ne itam boroom xam-xam yépp ñoo yem mu njëkk ci xam-xam yi nga xam ne ndax dalaa wax ne la du caagi ne xam-xam yépp ñoo am njariñ mu bëgg laa wax li tax mu wax la ne la xam-xam yépp amuñ njariñ ndax mu ne fa fil ulumi am na ca xam-xam yi nekk na ca xam-xam yi maa loo xam ne yu xas yi dana wowal alqalba xol ba wa yujibul kibra te muy waral rëy wa yunsir rabba te muy fàtteloo buur ba nee na am na ci xeeti xam-xam yi xam-xam yoo xam ne la muy sababal nit ki du dara lu may xol boobu wala mu waral ci moom ak rëy nga xam ne xam-xam bi mu am raw ci ñu ci bare bari loolu mu dem ba jàpp ne am na benn martaba bi ndax lim xam te ñeneen ñi xamoo te booba fekk na dafa juum ndax li mu juumee mooy dafa yaakaar ne loolu dong daraja la xam-xamu kese du taxut ñu ne la yow am nga daraja bala nga am daraja wala nga amul baax li nga xam danga koy jëfe moo tax bu wëlbati ko nag di ci rëy nag te képp koo gis muy rëy rek bay boo nga waat ne jëfiwut xam-xam ndax xam-xam bi moom bu dee xam-xamu diine lim lay njëkk a tere mooy di rëy rëylu ci kaw nit ñi kon nag boo amee xam-xam bi tax nga rëy rek kooku day wane ne yow mii sa xam-xam ca dëgg-dëgg jëfewoo ko moo tax nee na am na ci xam-xam yoo xam ne day wowal xol day itam waral nit ki rëy jàpp ni moo gën nit ñi waaye wayin si rabba day fàttelaw borom bi tabaraka wa taala yàlla ci yàlla musal mu ne waxaka saa nekk nii fil ulamaa yi waaw kon xam naa dalaa waxoon ne la du caagin xam-xam yépp am njariñ kon leer na la xam-xam boo xam ne amul njariñ waxuma la ñàkk njariñ sax waaye day far di lore mu la waxoon la itam ne la du caagin ne borom xam-xam yépp ñoo yem li mu koy justifié di la wan ne maanaam borom xam-xam yépp yemuñ mooy lii moo tax mu ne waxaaka saa nekk nii fii ulamaa yi nekk na ci way xam ñi borom xam-xam yi qawmun aw nit ñoo xam ne jazaa'uhum seen pay xadan ëllëg yowmal xiyaam radan alkande la wala mun ak yeddaangi nee na am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne ëllëg dara du fa nekk seen pay lu may alkande ak loo xam ne yeddaangi képp la mu ne wa fii nizaami cheikhina nekk na ci wayu sunu sëriñ alhilaali te mooy hilaali radiya yàlla na gërëm anhu walif ko allahu yàlla zul jalaali mi borom màgg ga moom li mu waxoon dane wax al almu xam-xam maa ak saba maa mooy ba nga xam ne ak saba xam-xam dëgg daal ba tax ñuy wax maa mooy ba nga xam ne ak saba faggu na xasiyatal alim ragal aji xam ci ne na fa man xalaa képp koo xam ne maanaam wéet na minaa ci moom fa jaahilun kon aji réer la mu liim kuy aji dikke luñ ko yedde nee na xam-xam ba tax ñuy wax ba nga xam ne mu am njariñ daal mooy xam-xam bi nga xam ne maanaam fàggul na borom ragal aji xam ne mu yàlla ki nga xam ne bi mu xamee daal tax na mu ragal yàlla lépp loo sunu borom daan digle mu di ko def li muy tere mu di ko bàyyi nee na kooku mooy xam-xam bi tax ñuy wax ñu xam-xam waaye nag képp koo xam ne nag xam-xam bi doxul digganteem ak ragal yàlla maanaam ragal taxul mu ragal yàlla su boobaa ab kuréer dafa réer képp dana ko wax ci kanam mu ne xultu wax naa ne fa laysa yanfa'u du jariñ al abdu jàmba wala mun ay xam-xam yarawumuhaa yooyu dana leen sàkku li xub bi mat xin ngir bëgg aw tagg laa yëri mbow du dog wala du dañ nee na man maa wax ne du caagi ne maanaam ab xam-xam boo xam ne nit ki daf koo sàkku jaam bi daf ko sàkku te dara
warul mu di ko sàkku waaye du dara lu may bëgg rek ñu tagg ko bëgg ne kii moo am xam-xam moo fi ëpp xam-xam nga xam ne loolu rek moo tax mu di ko sàkku su boobaa xam-xam boobu jëriñu ko li am solo waaye nag ginnaaw moom yàlla dogal na te yàlla moom du sànq jëf lu waaye jëf rek moom fii ci àdduna da nga am loo ci am kon léegi bu fekkee ne nit ki dafa jëf di sàkku xam-xam di ci sonn guddi bu ci te dara warul ko lu may bëgg nit ñi naw ko ci wàllu xam-xam di ko tagg rek su boobaa de loolu mën na ko ci am waaye nag yow mal xëy am ne yëg ne moom amu fa dara moom ndax yàlla moom dadul fay nit ki ñaari yoon waaw dadul fay nit ki ñaari yoon kon li gën mooy nit ki buy sàkku xam-xam mu sàkk ko te yàlla rek tax bañ ko sàkk ngir leneen mu ne wala lesi du caagi ne xam-xam ba nga xam ne yu talabu def na ko sàkku li tasaabuxi ngir rawante awil munafasati wala ëppalante kal munafiqi ni ko am nafiq nee na itam du caagi ne xam-xam boo xam ne nit ki daf koy sàkku mel ne am nafiq rek nga xam ne li muy def sellal diggam ak borom tabaraka wa taala taxut waaye da koy def ngir nit ñi nee na xam-xam boo xam ne waa ji daf koo sàkku te dara war lu may rawante rek ngir bëgg ñu ne moo fi ëpp xam-xam moo fi jiitu dégg nga xam na xeeti fànn yu bari bari yoo xam ne nit ñi xamuñ ko ay maasam xamuñ ko nee na xam-xam boobu amul njariñ kenn ndax ëppalante ga dong la ci bëgg te su fekkee ne maanaam nit ñi dem nañ ba reconnaître ko loolu moom day mel ne ak payam daal dinay jeex kon nag mënta ñëwati yomal xam nag bëgg sunu borom tabaraka wa taala fay ko leneen kon foofu lañ koy yemale ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh